salaamaaleykum sama gars yi genn gaal gu fees dell ak ay néew lañu fekk ci digg géej gi Ngor néew yi dem ba yàqu waaw ñi dee ci géej gi bari na de yal na leen yàlla yërëm ku ñuy wax Mouhamed Dieng moo yóbbu Lat Diop ci kanamu yoon wane ay capture d'écran boole ko ay document de transaction bu wane ne moom dugal na ci compte Lat Diop lu war a tolloog 7 milliards waaye Lat Diop avocat mim na ba tëdd ci suuf daal ne liñ koy toppee dara du ci dëgg moom mooy détournement de deniers publics ak blanchiment de capitaux ñi xam daal ne ku jàpp corrompu nag war a jàpp corrupteur Mouhamed Dieng moom warta woon fanaan ci mbedd bi boo sàgganul enquête kat yi dinañ def confrontation ak digganteem Farba Ngom daal ne takk der yi dañoo dugg biir këram ca toolam di def perquisition sans pour autant ñu am mandat mën nañ fa bàyyi drogue mbaa ñu bàyyi fa ngànnaay ba pare tuumaal ko waaw moom nee na dina porter plainte président Macky Sall daal ne bi mu jógee ci boppu réew mi ba léegi lépp lu mu war a jot ci privilège en tant que chef de l'État jotu ko waaw te ñu ngi bundu xataal ay njabootam di jàpp ay partisans yooyu lu war a tolloo fukk seeni dossier noppi nañ moom ci wàllu détournement de deniers publics dañuy xaar mbir mi yemb rek ñu yóbbu leen ci kanamu yoon ngir leeral ko élection yi ñu dëgmal parti démocratique sénégalais réew mi ak APR ñoom noppi nañoo ànd AFP Khalifa Sall ak PS dinañ ànd ak Amadou Ba ngir dem ci élection yi waaye Pastef ñoom ci nduma nar a ànd coowal voile nag ci diggante église bi ak Ousmane Sonko boo sàgganu dina indi jéye ak musiba dañ teel a jug waay wax joojoo ngi commencé graisser de xaw a baax na. ñendoog jàmm